mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen bi di Touba Actu officiel ñu leen wax dal leen ak jàmm su fekkee gën nga ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës kolos bi su fekkee yàgg nga ñoo seetaan te abonné go ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës kolos bi ndax nga mën a jot suñu vidéo yi ñuy dugal ñu diglu kii di Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké xutbaam bu am solo bii nga xamee ne mi ngi ko doon def muy xutba bu am solo muy wax ci njariñ yi nga xamee ne moo nekk ci nelaw ak préparation bi nga xamee ne nit ki buy nelaw war na koo def yi nga xamee ne moo ca am solo ak yi nga xamee ne war na kaa moytandiku su demee bay préparé bay nelaw ñu diglu ko bu baax a baax mu nekk waxtaan woo xamee ne nii waxtaan wu am solo la wu am njariñ la lool rawatina nag ci dundu doomu aadama bi ndax nit ki munta ñàkk bañ a nelaw kon war na di moytandiku bu baax a baax yi nga xamee ne seex bi wax na ko ci xutbaam bi war na tamit di def bu baax a baax li nga xamee ne seex bi wax na ko ci xutbaam bi kon ñu diglu Cheikh Ahmadou Rafahi